السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فتاه وهاب يا رزاق يا ملكي لفتاه هب لي وارزقني يكون أنا بيتي أسئلة عاجلا بالبشر محمد حتى أقيم لدين الله أركانا يسر دعاني توبا وحمني وقني أدى أراه واطرب لي لسما كان لك السماء ولا أدري أهل بها مساكين مش أنا أجيب بس وأسأل من حسن دي محمد وتهلي فاخر ما وهم asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh gi de ab leeral solo boo xam ne sëñ Ahmadou Nourou sëñ Ahmadou Naat ju moom laa koy jëmmale nga xam ne xasida yooyu nga xam ne bind na ko te ñu mool ko ci Italie dama caa am ab doll boo xam ne ci Mawaahibu dama caa gis mun jin li saalik man jan li naasik jaali xawaalik xan sittiqa yi xam naa man dama xamoon ca bu yàgg ca ndaw xan sittiqa yi laa xamoon xan sittiqa yi xam ne nga xam ne salaay salama mooy musal muccukaayu képp kuy sóobu la dalay musal ci nax ya man jan li saalik képp koo xam ne nii man jan li naa si képp koo xam ne da ngaa jaamu yàlla rek mel ne isaamis bisaal rafis boo dikkee mu war la yoon wax jaali xawaalik képp koo xamante ne day yéeg ansitiqa yi lu nañu lu len yi koy rab ci yoon yi mu faral ko ma de boobu day wax seen ka xam ne numéro ma ab say dëgg day boole yooyu man jëni saa yëpp nekk man jëni dinaa sikk nekk jaali xawaalik ansitiqa yi ñu ñetti kenn yooyu yëpp da ko yor fi nag moom ansitiqa yi lañ wax xam naa Cheikh Amadou ne waxoon na ne am na suñ di sanga moo xam ne ñu toppaloon lool na ko xam naa ci jóblu ko ñu xool ko am na beneen nit boo xam ne gisaat naa ko jox mooy laakin unaadi kullal bilaadi ilaa imaadi bilaa jilaayi loolu laa miinoon ca ndaw laakin unaadi kullal bilaadi naan fa kay faax wi matxan li mox yi wala matxu mox yi leen oqalaa yi ginnaaw moom lott na nee na ca taggante wa salaam mu ne kon nag laakin unaadi kullal bilaadi maa ngi woo kon réew yëpp ilaa imaadi bilaa jilaayi fii ne kon moom nga xam ne kon ñu ñëw ci man te bañ a delluwaat fii nag moom kon kullal lañ bàyyi wax kullal bilaay bi moom la te am na ay suñu doom ay yeneen waxam yoo xamante ne daan yàlla jox na ma mën a fi dunya wala xeeti ci katab la yoo xam ne dana mën naa kii loolu xam naa ko suñu amul ginnaaw téere bi tos na foofu ci daal yi mu ak ci réew Europe yi moo tax moom xam nga ko leeral noonu ndax ñu gën caa amul leer si amul salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu